di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bisu tedd bii ba doon dugg ci waxtaan ñu fàttali rek yi ñu war a sàmmanteel ci barab bii mooy ñu fexe bay sàmm worma ji ku fi toogit bañ fee waxtaani àdduna bañ fee tëdd di fi nelaw wala di fi tàllal ay tànk ku ñëwit bala ngaa toog nga julli ñaari rakka mbaa lu la soob mën na ko ëpp soo ko xasee julli ba toog nag suñ noddee nodd bu njëkk jarul ngay jóg di julliwaat amul genn julli guñ digle foofu ñu gis ñu bari di ko def bari na jàpp suñ noddee dañu war a julli waaye na jàpp boo xasee julli nga war a julli ba toog suñ noddee amul genn julli gi guñ fa digliwaat gu ta ñàkk waxtaan tey dañ koy jëmale rek dañuy deswaat ci worma yi dëkk bii di Touba ñu war koo xam te war a sàmmonteeg moom xam ne borom day bu ñu koy sanc dafa am lu am solo lu tax mu sanc ko muy yetti yëf la njëkk mooy jaamu yàlla dëgg ak jaamoom ba ko ñaareel mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom ak di ko dindil nit ñi di leen teg ci aw yoon di ko ñetteel na mooy dundal sunnaam alayhi salaatu wa salaam ñett yii boo jàngee tarjumaani saadatu muridin jàng tarjumaani matlabul fawzayni da nga gis ne yett yooyu la ci lim wax ne mooy yett yi tax mu sanc dëkk bi di Touba kon yàlla rek la ko sance te nit bu daan sanc bu njëkk da daawut fu neex a bay mbaa suuf su nangu mbaa dabu suufi maam waaye sanc ngir jaam yàlla dong soo na benn ci sanc Touba dooga sanc Serigne Touba doogaaw ni ñaar fu mu sanc mbaa mu sanc lu ko nag jaamu yàlla rek tax ak dundee sunna moo tax bi mu ko sanc itam mu jànkonte fa coono yu métte ñam nekkaloo nit jànkonte coono yu métte ndax boole woon nañ daawuñ lekk daawuñ naan daawuñ nelaw daawuñ noppalu waaye xasidaam gi mu tuddee Matlabul Fawzayni lam bëgg ci dëkk bi lépp mu ñaan ko ci boroomam di ca naan xéewal yoo xam ne ña doon dund jamono jooju xam ne Sëñ Tuubaa lu mu wax xar-xaru doj la danga ci teg sa bët waaye la ñuy dund ak li mu ñaan nag soree gam soree su doon koy sikk sàkk mën na jaar sikk sàkk maam sa kooko laaj ne ko Mbàkke lii de xanaa ko gàttu fan du ko fekke sëñ bi ko gàttu fan du fekkee dara waaw moom ma doon wax loolu ca fan yooyu la fi dara bàyyi ko ñu xam ne kon faaw ñu sàmmal kon sëriñ bi yéeneen jooji taxaw mu sanc ko te wax na bi mu ko sancee ci la tàggali ko lépp lu ko doon gàllankoor alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saqani li watanin bihi nafa ma aqani waaye sant sama borom mi nga xam ne mooy borom xéewal yi ci def gi ma def may wax na amoo seen soxla lu weesu jëf farata ak jëf sunna yi sant naa ko ci biñ ma indee ci dëkk bi nga xam ne biñ ma fa indee ci laa tàggoog lépp lu ma doon gàllankoor ba teemaa def li ma war sama digg sama borom ak li ma war sama digg dëgg ndef yi waaye nag fi la ma defee la taxliya fii la ma defee la taxliya maanaam fii la ma sunu doom dindi la ci sama bakkan li ma ci tàmmoon lépp waaye ci la ma ci defal li ma tàmmoon lépp
wa qaadani ilayhi bittaxalli min baadi ma hadaba bittaxalli waaye wa jarrani fihi ila al ulumi wal fawsi bil amal bil maalum womat ko nag ci xam-xam ci dund ko dundal ko tasaare ko ci la tàmbale na ñaan lim doon ñaan ci dëkk bi yaa man ala an zawjatin wa an walad xutni wa xut jamia ahli zal balad yow mi nga xam ne yaa kawe nga ba doo am son doo am doom jommante nga ak moom yàlla na nga ma aar te aaral ma waa dëkk bii di Tuuba waaye ñaan nag sunu boom def dëkk bi mel ni aw turam wajal ilaahi maskani Tuuba aban mithla ismiha bi jaay xëy ma abat yàlla na nga wala sunu boom yàlla na nga def sama dëkk bii Tuuba mu mel ni aw turam Tuuba lu muy teg texe kon loolu am ku fi nekk nay jëf-jëfi ko texe jëfi ko texe nag ku ne xam na ko mooy sax ci ndigal ca nañ la ko digale bàyyi tere waaw lañ digle lañ ca man lépp nga di ko def boo sa kàttan yam lañ tere nga bàyyi lépp te tënku ca lañ la tànnal loolu mooy koy dox na ko ma ngay dox yi nu ko texe mu ne kon ku fi dëkk na doon koy dox yi nu ko texe ñaan yàlla it mu nekk dëkku njub gannaaw bu ñaanee muy dëkku xam-xam bu noppi wajal binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi yàlla na nga def sama dëkk bi di Tuuba mu nekk dëkkub xam-xam nekk dëkkub jëfe tey jëf juñ teg ci sunna ñaan mu nekk dëkkub njub wajal binaa lihtidaa wal takfi anni kayda kulli dhi i'tidaa yàlla na nga def sama dëkk bi di Tuuba mu nekk dëkkub njub mooy kon ku fi nekk da nga nekk ku njub da nga fegal ma fi nag ay képp kuy borom bu jalgati ñaan suñu boom fegal ko fi lori seytaane ak i gàllankoor mun ñam àndal ñëpp wal takfini dahra ada shaytaani wa xisbihi albaagina fi l awtaani te kenn ñaan goo xam ne lu mat a bàyyi xel la ku fi dëkk ne war ko bàyyi xel ñaan na suñu boom ne ko képp ku fi nekk ci Tuuba te yow yàlla taxaw koo jub nag ma ko dàqal mu génn ci biti wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sari'an id yarid bu fi ne jëmmi rek daal ma ko wëlbati mu génn ci saasa moo tax muy wax ne Tuuba mu ku fi nekk te bëgg gudd fan danga fiy nekk ak njub ku fi nekk te jaar weneen yoon doo fi yàgg donc ku yabu xool seetantal li mu wax ba xam ku fi nekk te nekk fi ak njub doo gudd fan lu ma ta bàyyi xel la ndax nag ma ko génneel génn gi ñaar la génn Tuubaa dem dëkk feneen ba génn ko dem bar sax rek ne ko it yàlla nag ma dàqal ci génneel lépp lu yàq na nga ko génne ci sama loxo génne ko ci sama dëkk bi Tuubaa lu yàq rek mën nga ko fi génneel lu yàq ku yàq wal tasrifan jumlata ma yusidu an yadi wa an daari sarian id yain waaye soo génnee ko nag ma indil nag ab defarkat tàbbal ko ci sama loxo tàbbal ko ci sama biir kër te saxal ko fi nag ci daraje ki nga xam ne mooy alhaadi alwafi aji gindeeje tey aji matal ji kollure mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wa fi kon ñaan yooyu yëpp na kon luñ war a jëmmal la ñun ñi fi dëkk fexe ba sàmmante ak loolu mu ci ñaan ñu di ko dund lam ñaan mooy mu nekk këru ragal yàlla kon ku fi dëkk da nga war a ragal yàlla ad'uka an taj'alahu daara tuqa wala ilmi wa diin wa daara lirtiqa ñaan yàlla nga def ko mu nekk dëkku ragal yàlla dëkku xam-xam dëkku diine dëkku yëg ci darajo kawe wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi yàlla nga def Tuubaa mu nekk aljanna ci képp ku sóobu saw yoon yàlla te namm sa jëmm man ku sóobu ci yoon te di murid waaye ni nekk na pakk buy génne ca bitti kuy xotti war may diine wa manfaan li kulli haadin muslimi
wa madfa'an an kulli aadin mujrimi yàlla nekk njariñ ci képp kuy ab jullit tey nit ku jub waaye nekk nag ñu defa boo xam dafay génn ci biti képp kuy ab jalgatikat tey kàccoor ñaan mu nekk dëkku sellal wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jam min bidaa waaye dëkku dëggal dëkku sàmm dëkku sunna ak mucc ci lépp luy bidaa nga sàmmante yooyu nag kon war a fexe ba kon lépp loo xam ne yellul ci dëkk bii rafetu fi dafa war ma ji ñuy sàmmante ak moom te am na yu ñu seetlu yoo xam ne dafa fiiroo lool ak war mooy dëkk bii bokk na ca loola yar ay dawkat ay kalbu bari na lool ci biir dëkk bi daa mënoo génn guddi doxantu te doo fiiroo ñoom ci yoon yi te am na ci yooyu dañuy lore dañuy matt teg naa sama bët ay xale yu matt seen waajur sonn lool ci seen mpaj ndax dangar la àndal joo xam ne piqûre bañ la ci piqûre bu seer la ak la caaju ñu xam ne kon bu fekkoon ne bu du war a lorje it jëmmi yar ab kël bu fii ci Tuubaa rek dafa yëlu dëkk bi yelloolu loolu te bari na fi nag lool sax te kilifa yu baree bari ñu ngi koy mettitlu talwaaru saafara la nga xam ne ko yarub kël bi da nga ba dem ba ci àll ba su mënta ñàkk waaye biiru dëkk bu sell bu yiw bu dem ni Tuubaa dafa yar ay kël bu ay dawkat loolu jékkul rafetul te bari na fi lool nag lool te li ñuy seetlu ñëpp seetlu nañ ko la ko ñaareel mooy misik nga gis ni koy teg mu xumb lool ci sareet yi ci ñaari punu yi ci oto yi ba ci marché bi marché boo ci doxantu misik bi day xumb lool ba ci xew yi am ci dëkk bi xewi ngénte yeeg ceede yu ni mel misik ba ak tëgg ma dafay takkanaase lool mel te ku ne xam na Cheikh Mahamadou Muntaqa yàlla fa yàlla yàggal te wéral ko tere yi nga xam tere woon na ko te mu yeesal tere si Abdul Ahad ya loolu am po ca la bokk te am po bokk ci li Sëñ Tuubaa gënoon a bañ te tëggi neeg misik bi ci xew yeeg yi caaju dafa bari lool ñu ngootu dëkk bi am xew di teg ay misik mbaa tëgg fecc ka way ak tëgg bongo ak i bool jékkewul Tuubaa li dee si xàmmee xewi Tuubaa xasiida la woon ak alxuraan bernde ak waxtaane Sëñ Tuubaa loolu laa waxoon ci genn xasida kon xewi Tuubaa lañ ca xam mooy alxuraan mooy xasida mooy waxtaane Sëñ Tuubaa ak bernde waaye misik ak tëgg akum po bokk li Sëñ Tuubaa gënoon a bañ te ñaanoon na wax ne lii sax xiran tawaabii jamia xata yasir kulluhum mutia su moom ñaan naa la nga tàggatal ma sama mbooloo ba ñoom ñëpp ñu doon ñu lay topp te bañ laa roy bañ laa mooy ñu lay topp te bañ laa mooy Sëñ Tuubaa lépp lu mu ñaan laataa mu koy bind fekk na suñu doon nag ko ba noppi kon képp ku nekkagul ab toppkat jàppal na ngaa bëgg ci mbooloom rek kon na ko ñaan de lii sax xiran tawaabii jamia yàlla nga tàggate sama mbooloo ñun ñëpp xataa yasiru kulluhum mutia ba ñun ñëpp ñu lay topp kon li fay nekkoo ko koy topp jàppal ne kon bokkoo ko ci mbooloom Sëñ Tuubaa loolu lañ ci war a mën a déggee am ko nag bañoon na ko lool ñu feeñ bu baax a baax ci biiri mbindam yaa man asamtani mina awdili dat wa min yastarita zalika al adat yow su ma yaa mu musal ci po ba dootuma ca dellu musu caa jaar waaye waxin la madda ilaya allahu xayra madadi bi jaahi wa leesaana andadi su ma jox na ma ngeen di xéewal ci darje yoon saasam waaye ñoŋal na ma nag ci am po addadu mooy allahu wa laib mooy fo sala sama xon na ko lastu min dadin wala dadu min nii du ma fo te fekkee mu fu ñu fay
ñaan suñu borom ne ko sama lépp na nga ko fegal lori fo kulli yatihdi wakfiha adad dadi yaa baasitan li kutubi wa madadi ne ko suñu borom faral nga ma samay ayib faral nga ma yetam sama mpo faral nga ma ayib akum po ma xawta bil maahi uyubi wadadi salla alayhi waltu xalli madadi daaxal nga ma ca daraje ñu saasam lépp luy ayib ak lépp luy po ñaan gu niroog jéema waxoon léegi ci gannaaw li saxin tawa bi jëme ajoju dafa ne yow sunu màng nga sama mbooloo jëme leen aljanna sama mbooloo màng leen jëme leen aljanna waaye ànd ñoog lor ànd ñoog bànneex ànd ñoo ko mpox kon koy far ak nekk bokk goo ci biir mbooloo moomee lii yasuuxu lil jinaani adadi bila atan wala hawan wala dadi ne ko dàqal nga ma jépp lor ak lépp mpox su ma dàqal na ma ko waaye nag mu wammatal na ma lim boobee xëy ay lim moom bari li mu koy tudd xëy mbir di ko borom la waaye xëccal na ma ko ci lu muy ànd ak mpox adhaba anni kulla durrin wadadi wajaadali bila adan bila adadi waxin ne xéewale suñu borom wammatu na jëm si ci man waaye faral na ma nag am po ba doon delsi bu ko ci man lin qaada min rabbil baraaya madadu bi himmaha bi ghayri awdin lii dadu loolu ay lu bare la ko jay bindam kon ñu xam ne kon Tuubaa du ko fowukaay la ca topp mooy wàllu col mi rafle na lool ci rawatina ci jigéen ñi te jekkul jaaduwul rawatina jumaa jeeg li ko wër xurum ji lépp ku fi jaar ku nekk war nga sàmmanteeg laa lislaam sant ci wàllu aw colin di sol lu jot lu suturaal saw yaram sàmmanteeg lépp loo xam ne lu juyoog lislaam la ci lam digal jigéen te nam war a solo mu solo noona ci wàllu kàddu wàllu wax ju ñaaw di ko moytu ci li wër xorom ji di ko moytu fépp sax waaye da ca rawati nag ñu xam Tuubaa baral la bopp yàllaa ko barke ba lépp lu fi waay jëf dañ koy ful dañ fiy ful lu baax di fi ful safar ndax barkeelu dëkk bi tax dafa barke ba lépp loo fi jëf ñu ful ko kon nag ab julli fu mu mën a nekk war naa fegu war naa sàmm waaye ku dëkk Tuubaa ci raw nag war ngaa farlu ci lu baax ngir saw yiwu bari waaye war ngaa moytu ab safaan ngir ta la ciy rëcc ci lu néew nga di ko tuub dëkk la bu neexa ba mën a baree aw yiw bu neexa jaamu yàlla waaye nag boo sàgganee nag mën na la jural mën na ca càggante ga wala doxinu rafetul mën na la jël musiba moo xam ne doo xam fu mu yem loolu ñu bàyyi ko xel déggoon naa ci sëñ Moussa moom sëñ Abdul Xaadir mu wax ne sëñ Abdul Xaadir da daa wax ne dafa mos a seer yi sëñ Moussa fekk ko njaareem bu seere bay tàggu mu laaj ko fooy woore fekk ko day jege mu ne ko fooy woore mu ne ko Tuubaa laa bëgg a woore mu ne ko sa baay baax ba newoon na lu baaxee na fa ne waaye Tuubaa la gën a sakkane wala sakkane lu Tuubaa gannaaw kon lu fay jëf lu sakkan lay doon lu ñu yokk lay doon lu ñu ful lay doon kon ko fi nekk war naa farlu ci jëf lu baax wala farlu ci moytu ab safaan te yett yooyu ma tudd rek tasaaru dafi lool ngi yarum dawkat ak misik ak it col mu rafle ak yeneen te yëpp bokk na li sëñ bi moytu yim digle woon te wax ko mu leer nañ ñëpp dégg ko ñu bind ko ci ay kayit ñëpp xam ne lii la sëñ bi bañ ci dëkk bi ba tere yee door a jub nag ñu ko doon tàmbali jéem a góorgóorlu waaye bi ndoxee tuuti rek doomu aadama moo baaxoo noonu moo baaxoo gaaw a fàtte te wax nañ ne tudde gi ñu tudde sax insaan loolu tax gaaw a fàtte wa ma summiyal insaanu illa li nasihi wala alxalbu illa annahu yataxallabu kon nañu xam ne kon nañ góorgóorlu baax a baax gën a farlu ci jëf ndigali bàyyi tere yi
di ñaan si Amadou Mountakha suñu borom yàlla noonu defal kiimaan ci aw fanam mu yàgg fi lool wér lool àggale ay naalam yi yëpp ci barke Seexul Xadim yàlla na suñu bool dimbale bool defal tawfiq xëyam na ci njub te saxal na ci te def nu dëgg taalibe Sëñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.